aousubillahi mina seytaani rajimi bisimillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñamal fii ci Daaru Salaam si faaw ziar nañ leen bu baax a baax a baax tey nag dañoo ñëw yéen sekkar sallallahu ala muhammadin nag benn lim rek laa ci joxe tey lim bi nag bu ko saxal di ko def boo xëyee ak bu ngoonee nga di ko def wala ginnaaw takkusaan ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala da nga yëg ak yokkute ak ubbeeku sa wàllu jëmm sallallahu ala muhammadin nag dafa man lépp kon sallallahu ala muhammadin mooy lépp julli ci yonent bi ne mooy lépp inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla moom nee na day julli ci yonent bi ak malaakaam yi mu ne yéen ñi gëm yàlla nag dee leen julli ci yonent bi day sëlmal kon julli ci yonent bi dara mënu ko fay. léegi nag yow mi mooy déglu sallallahu ala muhammadin dee ko liggéey ci 368 nag lim boobu fu ñu la ko joxe rek xamal ne mooy ursuqu nii nag mooy yàlla wërsëgal ma te damir ji da nga ko delloo ci sa bopp ursuqu nii damir ji dafa ñëwaat ci sa bopp mooy yàlla wërsëgal ma yow yàlla nag ma jox wërsëg boo ko xoolee nag ursuqu nii mi ngi toll ak 368 léegi képp ku saxal sallallahu ala muhammadin ci 368 ginnaaw boo julee suba pare wala ak julee gee ba pare nga di ko def foo mën a nekk suñu borom yàlla wërsëgal boo ko mënee ba man ko nag nga di ko def ginnaaw julli farata ku nekk 368 jafewut da ngay yiital 8 andi 60 door a def 300 yi ndax da ngay xëcc da ngay jiital 8 def 60 def 300 yi ndax booy xëcc noonu ngay liggéey wérd kon ñëw leen siyaar